asalaamaaleykum gars yi asalaamaaleykum gars yi Iran Ndao yow laay waxal Iran nekkal mag te xam ne kilifa nga daa am ñu lay déglu am ñu lay suivre ñëpp nag neen ma bul saaga Iran kilifa la diina ji la fa nekkal l'islam nga fi nekkal waa l'islam nga fi nekkal toog ci télé yi caméra yi tiim la ngay wax ay jongu naa ñaari yoon ak jongal nan ma ñetti yoon ak damaa jonguwaat jongaawaat non sa waay loolu dafa ñaaw Iran loolu c'est honte kilifa nga man duma la dépassé de bu doon kenn na mu am na fu ma jaar mais oustaz nga kilifa nga télé yi buñ la tiimee lu nu dugal la ni wër bu la télé yi tiim micro yi tiim la ngay ratatati mel ne métti bu bënn non c'est honte xaalis bi nga may bàyyi faal kontaan nañ ci sénégalais yi rafetlu nañ ko ñii rafetlu wuñ ko parce que geste bi ni nga ko defee ci image bi la Iran kilifa nga gars yi dañ lay seetaan fii ñëpp a jong ñëpp lanu xarafal ñëpp a jong xam nga ne yow leer na la bu baax ne koy bu gàtt moo gën naqum neen